gis nga lii sëñ Maamun wax léegi ne karaamaatu rijaale sa mboobitum nekk loolu sëñ Tuubaa da ko wax dafa wax ni faaxat la dallaahi lati qad qudimat axta amaala man jaahadu wa kullu man abada nee na mbooleem man sama mbind man sëñ Tuubaa fa yàlla moo gën a kawe jëfi mbooleem ñi doon jihaad ak ku ma sa jaamu yàlla ci kaw suuf loolu mooy tolloog genn jëfi sëriñ Tuubaa nga jëlaat mbindam mun la moo jëfi moo yonent yëpp moo ci jël wajal kitaabati ka kulli mursali yonent bu nekk yàlla dalaa fay genn fay nga moom muy sax fayuk Isa fayuk Muusa fayuk Lóot fayuk Daawud ba yonent yëpp jeex bi yàlla fay sëñ Tuubaa daa dajale seen fay yooyu fay ko sëñ Tuubaa genn fay mu ne yaa mën a xëttali ujóora rusuli mas ngaa dégg ñun la maa xam nga ne jaamu yàlla la tàmbalee ci aadama ba ci juddu tey seen jaamu yàlla yëpp boo ko boolee moom ci weewu sëñ Tuubaa jaamu yàlla ay tolloo wali jaxalta bi ka kulla sahri fawqa ibadatin wara fi dëhri sëñ Tuubaa daa génnut yàlla fenn xam nga bi mu ne cëpp ñu ne ko noo tudd néewut Ahmadu Abdullahi la njëkk a wax foo jógee sëñ Tuubaa mënoon na ni Tamba mbaa Gusaas mbaa Mbar mbaa Itaasoni xam nga lu mu wax minallaahi déggal yooyu réponse foo jëm ah waay Ahmadu jóge ci yàlla ni mu soree nga ni fa yàlla nga jóge yow mi noo ma ne loolu waa kon foo jëm mu ne ilallaahi fa ma jóge woon fa laa jëm génnut yàlla benn yoon fooy jaar mu ne bi waasitati rasuulillaahi loo fi wut mu ne ayna muridullaahi ñi bëgg a dem rek laay jël si ku jóge woon àjjana tawar caa delluwaat Sëñ Tuubaa bi muy woote di ku taxaw fii naan diw nangama ngang di woote ku bëgg a ñëw di ñëw ku bëggut a ñëw di ñëw déedéet daa dem àjjana jër fa carub garab ku mu fekk ngay nelaw mu teg ko ci sa gémmiñ ku nar a dem àjjana da nga naan bëri topp Sëriñ Tuubaa ku ko topp waliyu nga sëñ Musaa Ka nee na ba lambi Bamba sàjjee ku wuy ji waliyu nga man maa wax ni ku wuy jiwut doo waliyu ku wuy jiwut doo waliyu ndax waliyu yëpp topp nañ Sëñ Tuubaa ku wuy jiwut doo waliyu foofee la Sëñ Tuubaa ne bërët ñu ne ko foo jógee mu ne minallaahi foo jëm ilallaahi foo jaar bi asat rasulullaahi loo fi wut si ay na muridullaahi